prochain internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. asalaamaaleykum niñ koy waxee te ñu ngi leen di nuyu fii ci Banlieue Production yéen ñuy saxoo di seetaan saa su ne tey nag ñuy dalal suñu père Ngagne Diagne koo xamante ne bii suñu ne làmb Sénégal ñu ne Ngagne Diagne mooy làmbalogue bi tey ñu fekk fii ci siège u rajo ITV tamit père Ngagne ñu ngi lay nuyu. Modou maa ngi lay fay di nuyu Banlieue Production di leen fay ak sa caméraman waaw Aron waaw père Ngagne kon daanaka luñ guddal yow moom kenn dootu la présenté fii ci làmb ci Sénégal mais suñuy wax père Ngagne ñu jógee ci benn saison bu doy waar ñu bëgg a def bilan wu saison bi ak li ci kanamu làmb père Ngagne Diagne làmb tey suñ doon wax saison bii passé daanaka mbër yu bëree bëri surtout espoir yi bëriwuñ ñenn ñi def nañ année blanche père Ngagne Diagne lan lay jàngat ci loolu. wax nga ko ci njëlbeen bi doy waar bu doyee waar c'est parce que jaarul fi mu war a jaar melul ni mu war a mel d'accord am na ñu bëri am na ñu bëriwul loolu nag booy xool ci wàllu làmb at mu jot da daan am mais nag dafa gën a pire léegi tàccu du maase waaye war naa mën a ràcc-ràccloo ba lu bari loolu nga bëggal mu leer làmb ji day gën a compliqué ci mbër yi làmb ji day gën a jaxasoo ci mbër yi làmb ji day gën a metti ci mbër yi parce que li koy def mooy xaalis te xaalis amul ci làmb ji promoteur yi nga xam ne ñoo war a taxawee làmb taxaw ci ni ñu ci war a taxawee te nga xam ne am nañu pexe moo bareetul ñi fi nekk am nañ bëgg-bëgg bi am nañ yéene bi sax ndeysaan mais xaalis bi bu war a téye làmb amul moo indi situation bii nga gis nii tey parce que fokk am lu toj situation bi di xam naa di nga ci ñëw ci kanam mooy ñiy bañ a daje mais catastrophe gu kii bi mën nañ ne sax tane na xanaa kay dañu gën a am ragal rek ci combat yi nga xam ne waroon na am te amul ak combat yi nga xam ne ni muy amee léegi xale bi pour mu bëre dañ koy jox ticket mu di ko jaay lu mosul am ci làmb kon nga xam ne crise am na foofu ci préliminaire bi parce que bu fekkee xale bi mbër da daan jël avance ca CNG ñëw ànd ak ay bokkam léegi da ngay jaay ticket pour mën cee génne sa avance pour mën a préparer wu ji loolu coproduction sax laa ko tuddee booy xool mbër yu ndaw yi dañuy def coproduction ak yenn promoteurs yi du promoteurs yépp nag mais am na ñu koy def waaw te loolu vraiment mbër daawul nekk ci position boobu. léegi est-ce que loolu amul responsable de CNC bi nga xam ne depuis 93 nii lay doxee moom presque dafay superviser rek est-ce que kon jotul CNC de organiser ay combat tamit. non dafa am ñaar lii 94 la fi CNG nekk lii ren lay doog am daaw ak ren ay daaw jékk ci moment bii la je pense que nag mbër mi moo war a dénoncer loolu au niveau du CNG mbër mi moo war a dénoncer loolu madame ménage bi moo war a dénoncer loolu au niveau du CNG pour wax leen ne nii lañ may engagé nii ñu may engagé CNG am na ci écho mais mënu cee teg bëtam te moom it lu mu tegul bëtam góomu de mën na koo àtte pour CNG day tëgg làmb nag CNG indiwuñ ko fi pour muy tëgg làmb comité national provisoire la boo xam ne bi ñu ko nattee xëy na ànd nag ni làmb toll daan nañ def sax journée de souvenir boobu di tëgg ay làmb bon mën nañu tëgg mën nañu bañ tëgg mais tëgg làmb indiwu leen fi dañ leen indi pour ñu réformer waat làmb ji teg ko tegin boo xam ne promoteur bi dina mën a tëgg te du gaañu mbër mi mën a bëre te kenn du yóbbu lekk xaalisam protéger mbër mi protéger promoteur bi wutal leen cadre boo xam ne dinañ mën a def li ñu bëgg a def loolu mooy rôle CNG. léegi solution boobu lan nga yaakaar ne bu ko làmb defee génn situation bi. waaw mooy li ma la wax ci départ bi rek yàlla nañu yàlla may ay promoteurs yu bari ak carnet d'adresse pour mën a fexewaat ay ressources additionnelles di ñëwaat ci làmb ji ay sponsor ak yu mel noonu yàlla nañu ko yàlla mayaat ba mu dellu siwaat parce que loolu aussi moo fi manqué am na promoteurs yi fi nekkoon yàlla mayoon na leen ay ubbeeku ñu miin banques yi miin directeur de société yi am ay xarit yoo xam dañ leen daan jàppale ci sponsoring yooyu yàlla nañu ko yàlla mayaat ñii fi nekk nii am na ñu ko fi man mais bariwul
ñi ci ëpp dañuy débrouiller rek ay xale lañ yoo xam ne c'est des jeunes entrepreneurs yor seen i boutique yu ndaw seen société yu ndaw di bëgg a làmb rek waaw bëgg cee for dara mais bu jëkk da ngay gis dañuy am ay problème te loolu bu yàggee làmb day arrêté xam nga mbër yi boo déggee ay dañ may dagg mais dañ may dagg da ngay fexe ba xaalis am na ñoo xam ne dagguñu leen de ren lu tax dagguñu leen dañoo bëriwul waaw kay kon xam nga ne ñooñu bëggoon nañ sax ñu dagg leen waaw bëree woo duñu la dagg te ñooñu dañu waroon bëre kon nañu réglé dama bëgg nga xam ne mooy seen président di Gris Bordeaux bu làmb ji tëj rek mu dem toog na wër écurie yi saytu coono ya fa nekk yëpp mu dajale ko ñu def séminaire balaa làmb ji tijji ñoom écurie yëpp def seen séminaire toog waxtaan xool fu jafe-jafe yi ne ñu attaqué ko ànd ci promoteurs yi te ñoom les lutteurs en activité waruñu di réer ak promoteurs yi pour trouver ay solution waaw. situation bi làmb di dund nga xam ne tey daanaka booy xool ci kaw néew na ay ténor carrément est-ce que tey lu mel ne mbapat yi doon am mbapatu Ibrahima Ndiaye mbapatu Boy Bambara ay mbapatu ñoom Maxime Bergane bokkul tey ci li nga xam ne moo tax espoir yu bëree bëri raar ci làmb. bi mbapat di am bokkul ak jamono ji bi mbapat di am sportivité amoon na bi mbapat di am xale yi daaw ñu tas jotaay léegi kan moo fi ñemee tëgg mbapat ñu génn ay jaas yi ñu indi ay nangam reyante esprit boobu amoon ba Boy Bambara ñemee tëgg mbapat esprit bi amoon ba Birahim mën a tëgg mbapat esprit bi amoon ba Tubaabu Joor mën a tëgg mbapat ñoom Mbaye Guèye daan ko def ak yeneen i champion ay Maxime Bergane mais esprit boobu amatul ñun dañ daan jóge Ibamar làmbatas ñu continuer jagsaaw seetaani Maxu Mbargane bala bu guddee ñu dem mbappatu Zallo bala mbappatu Jib Diouf bala mbappatu Boy Kayre yooyu yëpp dañ ci daan dem mbappatu Youssou Diène mbappatu nangam mbappatu Boy Bambara nag dafa bokk ci mbappat yi nga xam ne ñoom classe yi duubalees gi fa la ñu fële ay Robert Diouf fa la ñu fële mbappat boobu ci mbappat yi gën a yàgg la bokk ba ñëw ci mbappat yi ngay wax mais mbappat amatul ñun ñi ngi daal miine mbër ci mbappat Modou Lo mii ñun xamee wuñ ko ci arène Balla Gaye miine wuñ ko ci arène ñun Bombardier miine wuñ ko ci arène dañ ko miin ci mbappat di ko dégg ba ñu ne déwén lay ñëw ñu commencé leen gis arène mbër ñu ngi ko daal miine ci mbappat mu ñëw arène mais léegi da ngay xëy xale bi rek doo ko mës a gis fenn da ngay gis rek xëy mu ngebb ay mbokkam indi ko. ci mbapat boobu nga wax ci laay ñëwee Modou Lo bi nga atte woon stade Alassane Djigo moom ak muuma ci combat bu metti ba jàppoon nga ak taayam boobu mu amoon jàppoon nga ne bis dina ñëw Modou Lo boobu nekk roi des arènes. waaw parce que boobu mooy mujj mbapatam bi ma leen di atte mook muuma te mu lëndëmoon boobu mooy mujj mbapatam te boobu mi ngi 18 drapeau mbapat xamoon naa ne bu duggee ci arène bi def ci mbir dañ ko daan topp xamoon nañ ko toujours saa leen waxee Birahim danaan leen sama mbapat bi mu ci ñëwee moom nangam moo ko Ama Baldé mi seen diggante du arène mbappat ma la woon Tapha Tine ak Balla Gaye seen diggante du arène mbappat Assane Diouf la Balla Gaye télévision bi mu njëkk a tegal yaayam ci Tapha Tine la ko jëlee booy yu bari ci mbappat la woon bàcc Seras ak Papa Sow ci mbappat la woon keroog bi ko Papa Sow daanee non Papa Sow ko mujj daan mais combat bi bàcc Seras dafa daan xale yëpp keroog Birahim dafa wàcc may ko xaalis mais après Papa Sow daan ko fa c'est-à-dire ñun mbéppat lañ daan miinee xale yi ñu ñëw arène léegi nag da ngay xëy dugg arène moo taxit loo ci gis ay combat jàppante ñaar temps bi mu jeex doo gis bëre xale bi doo xam lu mu mane mais mbër da nga daan xam la mu mane avant mu ñëw arène. parce que dafa mel ne loolu dëgg la parce que combat Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba xañ na yow li nga nekkul woon ci télé bi mais man mi bokkoon ci ñi la doon déglu ci rajo bi combat bi duré 5 minutes parce que ni nga doon waxee combat bi ba ni combat bi jeexee noonu la amee. waaw parce que dama leen xamoon depuis avant Eumeu Sène dama koy suivre depuis mbapat mi mu mujj bëre mook Mbaye Diouf a ko bëre mbapatu Zallo la woon ñu ngi ko bëree rue 17 angle 12 xaw ma angle 16 fa lañ ko bëree keroog kii mi ngi taxaw Gaston Mbengue ak Khadim Samb ñoo ànd ñëw ci mbapat mi keroog sax ñoom génn nañ fa xaalis ba may leen ci xaalis foofu keroog ndax combat bu neex keroog la Mbaye Diouf la Eumeu Sène daan Mbaye Diouf bi mu koy daan boobu ñu ngi salaatu kon xamoon naa Eumeu Sène avant muy bëre làmb xamoon naa Mbaye Diouf force tranquille avant muy bëre làmb moo tax bi muy bëre Modou Lo te ma xamoon Modou Lo aussi te ma xam ne combat bi bu duré
day métti ci Eumeu Sène aussi moo tax day feeñ suñu reportage parce que day fekk ñu xamoon mbër bi voilà. mais li nga doon wax sànq ci làmb roi des arènes daanu janvier ba pare nekk buur juillet loolu làmb rek moo ko mën. waaw xam nga seen roi bi bari na coow bari na werante ku ci ne ak ni nga ko jëlee que nga daanu janvier jël ko juillet yëpp li nga bëggoon dégg rek mooy roi bon depuis Tyson ba ci Modou Lo benn légalu ci c'est-à-dire nag comme ñoom valoriser nañ ko ba di ko bàkkoo waaw nañ leen ku ko jël rek nañ ko nangul roi am. mais dama dégg ku mel ne Père Birahim mu wax ne dañu wax ne CNC dafa organisé woon benn tournoi Manga génne ca nekk roi des arènes comment dirais Père Birahim nee na tournoi musul am nee na combat Manga la woon ak Mor Fadam mais tournoi musul am. tournoi musul am wax na dëgg te du CNG bi beneen comité la woon boo xam ne président Bey moo ko jiite woon dañu toog benn moment ñu ne comme làmb ji dañu bëgg indi beneen souffle bu bees nañu créer roi des arènes ñu ne comme Mor Fadam moo fi man Manga man fi ku ci ne am nga 5 combats d'affilée yoo daan xaw ma 4 combats d'affilée yoo daan nañ leen boole ñu organiser benn combat roi des arènes comme ça léegi di ko organiser noonu la demee mais du woon tournoi wax na dëgg Ibamar bii lañ ko bëree woon bi ñu bëree Ibamar bii match nul 1 mois ñu delloowaat ko Manga daan ko yor drapeau bi mu yoree drapeau bi dafa amoon avantage yu ci ànd dañ ko daan jox prime su bàkku see dañ ko war a fay warul toog ñetti weer te amul combat looluy condition yi Manga yor ko fi ay temps loolu moo doon roi des arènes bi Manga di bëri nag ba ñëw même Taabu Joor pourtant daan na fi Manga mais bañ ko laajee dafa ne moom affaire roi des arènes yooyu intéressé ko moom caabi làmb la yor ci la génne caabi waaw ma jox la révélation boobu yow tey bi mu daanee Manga comme te xam nga déggoon na roi des arènes moom dafa ne caabi làmb ji moo ko yor léegi mais Tyson bi mu daanee Manga ci la proclamé wu roi des arènes te xool dafa leen boole daan sax ñoom ñaar dafa daan Taabu Joor daan Manga proclamé wu roi des arènes communication Tyson boobu nag moo wàcc ba 2002 Bombardier daan ko Bombardier jël ko ne mooy roi des arènes léegi 2004 mu ñëw drapeau de la paix kii daan ko Yékini 2012 Balla Gaye daan ko Balla Gaye ñàkkat ko kii daan noonu la demee bon kon Modou Lo nañ ko nangul roi des arènes parce que mook ñi ko yoroon rek ñoo yem ku ci ne benn combat nga bëri rek daan jël ko moom it benn combat la bëri daan jël ko. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba